dee Xuraysin ñoom guddi googu ñu ngi ko jeexal ci seen base militaire fi ñu nekkoon fi ma waxoon al-Hudbatul Quswa mooy fii xuur wi fii nga xam ne fi la tund woowu yem ci xuur wi farek Makka ñu koy wax al-Hudbatul Quswa bi ñu xëyee ci lañu dëgmal ak seen arme bi jëm ci xuuru Badr fi nga xam ne fi la xeex bu war a amee ñu njëkk seen yónni ñu wax Amir ibn Wahb al-Jumahi ngir mu gëstu leen kàttanu arme marine bi Amir daal di jël aw fasam wër arme marine bi dellu si xamal leen ne jullit ñi de ñu ngi toll ci 300 ci ay góor lañ toll benn ñu yées ko tuuti wala ñu ko tuuti waaye soobuñ ko daal soobuñ 300 góor ñoom waaye xaar leen ma xoolaat ba xam amul lu ñu ndëg si def bu ñu dañ ci ginnaaw wala benn renfort bu ñu bàyyi ci ginnaaw mais ba mu bàyyi leen foofu nag daal di wër xuur wi ba sori den si waat xamal leen ne gisuma kenn maanaam ñoom ñii dong ñooy mbooloo mi 300 yi nga xam ne tuuti lañ ko ëppee wala ñu màgg ko tuuti te dëgg-dëgg loolu mooy li am ndax waxoon na ne 300 ak fukk ñett la julli ñu tollal waaye mu dëkk ci xamal leen ne yéen waa Xuraysin ñi ma gis ne bëriwuñ waaye ñu noppi ngir dee laa gis ñoo xam ne ñoom dee moo leen andi mooy musiba yi su yéen ay dee daal laa gis ñoo gis ni daal ak détermination bi ñu àndal doy na waar amuñu benn làqatuwaay bu ñu yoree lu seen jaasi wala gisuma ne da ngeen ci rey kenn ci ñoom lu dul ne danga rey kenn ci yéen bi mu waxee loolu nag ak juyoo ak coow jugaat ci biir armu Makka bi aw nit jugaat diingat Abu Jahlin ci wax ne dañoo war a delluwaat Makka te bàyyi xeex bi bokk na ñi gën a fës ci xuloo bu Abu Jahlin ak diingat googu Xutba ibnu Rabia kon bi armu Madina bi egsee ci xuur woowu di Badr armu Makka bi tamit yegsi na ci xuur woowu di Badr ba nga xam ne ñaari arme yi léegi ñu ngi gisante ci la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne yow yàlla ñii de ñooy Xuraysin ñi ngi nii dëgmal si di puukarewu ak ndam ñooy ñi la noonu weddi sab yonent yow yàlla ndimbal li nga jaay li nga xam ne moom nga ma digoon moom lay laaj ci jamono ji maa ngi lay ñaan yow yàlla nga toroxal leen suba gii nii mooy suba ajuma googu ñoom waa Xuraysin bi indi sasam noppee si ñaan googu daal di wax ne daal di seen ibn Rabia ci biir nit ñi mu wàcc aw gileem bu xonq mu ne biir nit ñeede mooy jeesu Makka bi waa Xuraysin bu ci amee kenn koo xam ne ku baax la fu ñu war topp mooy waa jël na ci kaw gileem gi mooy Utba ibn Rabia dafa juyoo woon ak Abu Jahlin ci continuer xeex bi man fa gisoon ne ñoo war a dakkal xeex bi ñibbi moo tax loolu nit wax moo tax nit wax ne su ci amee kenn koo xam ne mi ngi ànd aw yiw maanaam moo gën ci ñoom wala moo ci gën ju ab xalaat mooy waaj yi nekk ci kaw gileem gi te mooy Utba ibn Rabia mi nga xam ne dafa juyoo woon Abu Jahlin wute moom xalaat bu baax a baax ba loolu juróolu coow lu bare ci biir armu Makka bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yemalee sàppe yi jullit ñi ba noppi ba joxe ndigal yi nga xamante ni moom lay war a joxe mooy ndigal yu mujj yi te mooy xamal jullit ñi ne leen buñ leen jegee na ngeen leen sànni ay fet bu leen jógee fii ngeen nekk lu mooy ne dañoo agsi fi yéen kon sànni ay fet te fi ngeen nekk mooy kon système bi ñu njëkk war a tàmbalee xeex mooy système défense mooy taxaw seeni tànk denc seeni jaasi di sànni ay fet tey défendre seen bopp loolu mooy ndigal li nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox arme bi ci njëlbéenu xeex bi ñu ko mu ànd ak Abu Bakar ci biir mbaar mu nga xam ne nga defoon ci ginnaaw ci kaw tundu maa nga defoon ci kaw tundu wi tiim Badr waaye Saad ibn Muaz ak waxambaane yi am na Ansaar yi nekk ci mbaar moomu di garder li nga xam ne mooy
mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nekkoon ci biir foofu. kon loolu mooy première partie wu seen histoire xare Badr. waxoon nañu ne ngeen gën nañ ci waxtaanee ci sabab yi nga xam ne moo waraloon xare Badr ak waajtaay yi ñu doon def ci njëkk xeex bi. kon incha allah su ñëwee ci ñaareelu jotaay bi dañ ñëw ci xeex bi ci jëmmam ak xeex-xeex yi ëpp solo yi ci xew ak ginnaaw xeex bi ak xeex-xeex yi ci xew te aju ci xeex bi incha allah taala ci ñaareelu xaaj bi ñu ngi leen di jox dig daje asalaamaaleykum.